tey nag vidéo bi dina wuute ak vidéo yi njëkk yi nga xam ne moom laa lan def dama bëgg yéen ñëpp ngeen like vidéo bi bu ko defee mu jukk ba ñëpp gis ko. bu ñu waxee Sénégal ñu fi dëkk ñoo tax kon bu yàqoo ñooy yàqule waaye tamit bu baaxee ñooy baaxle. saa su ne ñu naan jàmm lañu soxla ci Sénégal te waxu ñoo ki nga xam ne moo war a indi jàmm joojee. te bu ñu waxee dëgg nag jàmm ji moo ngi ci jëmmi Macky Sall ak ñi ko seq waaye nekkul ci jëmmi Ousmane Sonko ak xale yi nga xam ne ñooy génn di xeex seen àq. xew-xew yii nii buñ jiitalee dëgg régler ko day yombul lool billaay. mooy lan mooy Macky Sall warta def 3e mandat maanaam ay mandam jeex na. Mambay ñaa ñu lijjanti xaalisu askan bi mu luubal. caaxaan yi dox ci diggante Adji Sarr ak Sonko ñu bàyyi ko. salfaañe ak yàqate aqi Ousmane Sonko ak xañ ko li nga xam ne mooy bokk ci élection 2024 yi ñu bàyyi ko. lii mooy dëgg xam naa nag du neex ñi nga xam ne dañoo ànd ak Macky Sall mais lii mooy dëgg te lii mooy tax Sénégal mën a am jàmm. ñun ñëpp jàmm lañ bëgg métit yi nga xam ne nekk ci dëkk bi doy na sëkk bëgguñ ci dara loo xam ne da ci yokkuwaat. président bu fekkee bëgg nga Sénégal ak liñ la ji bu fekkee bëgg nga say doom ak say sët lu nar a taar sam réewu askan waroo sax di ko jege. yéen ñaar waru leen a doon ay noonu mais ay mbokk ngeen war a doon parce que yéen a bokk Sénégal. mais nag nit du toog nga koy xoqatal di ko xañ libertéem te ñun Sénégalais yi ñoo ngi ciy teg suñu bët xam nañ fi dëgg féete te toujours ñoo ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko lu ñu mës a deltu ginnaaw. gis nga our country is not a kingdom but it is a republic you gotta know that Mr. President. dama bëgg ci commentaire yi ngeen bind Ousmane Sonko mu fees dal ci commentaire yi na commentaire yi fees dal ak Ousmane Sonko bu ko defee ñu xam ne Sénégalais yi ñoo ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko.